salaamaaleykum internetu KS TV Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziar naan leen nag tey ñi ngi fii si Tëngéej Daaru Salaam fekk si fi benn baar muy def festivalam tuddee ko sargal suñu yaay képp koo xamante ne ni am nga yaay wala nga bëgg sa yaay rek festival bi wala dañ ci gis sa bopp yëg ko bu baax ñëpp wuy si ko nag tubaar fakàlla macha allah ay xaritam ay doomu ndeyam ñëpp wuy si nañ ki nga xamante ne ni moo di benn baar dinañ ñëw nag dugg ci biir jëlal leen xaritu benn baar yi mbokkam yi ñi nga xamante ne ni wuy si nañ ak moom benn baar ci boppam ak yaayam ji nga xamante ne ni moom la tuddee festival bi di sargal suñu yaay ak ki nga xam ne moo di soxnaay benn baar ñëpp dinañ leen ko jëlal te léegi lay doon man ak DJ Go sama caméraman bi nga xam ne ndeysaan bu lay cadré tiim la rek sa xol day sedd da ngay sentir a wax soo bëggul wax sax da ngay wax kon DJ Go ñu dugg ci biir jël gars yi ndax spectacle bi commencé na. man may nag di soññ samay mbokk artiste góorgóorlu leen théâtre mi ngi fay théâtre mi ngi fay théâtre mi ngi defar nit théâtre mi ngi yóbbu nit ñi tukki waaw nañu gën a góorgóorlu benn baat enveloppe bii na yëkkati du xaalis du chèque tey da nga koo mérité président defal la ko da nga koo mérité président defal la ko Abdou Karim Seck dafa jël lu toll ni terrain may la ko tàcc leen na Abdou Karim Seck te nag njëkkeewu ko tey génneel ma kayit gi ndax lu ne famille kenn du ko jeex liiral analyse décision numéro 004 SR-MR 2013 portant effectation ñu ne terrain bi nekk na 15/10 ñu may ko benn baar pour mu dëkk ci kër boppam ak soxna njabootam. ñoo ngi lay fay soxna si. ma bàyyi la rek nga présenté wu. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu ku si ne si turam ak santam man la Abdou Karim Seck dëkk Thiès yor mouvement Dekkal Cosaan mooy xale bu xew si jamono bëgg Sénégal ñëpp bëggee di kaf di foo di daal taxaw Sénégal ak jàppale rek sa yàlla tax daal xeexloowu ma xuloowu ma bëgg daal jàmm rek ñu ànd mbégte rek wasalaam. Abdou Karim tey benn baar sa xarit di def li nga xam ne moo di sargal suñu yaay def la parrain bi nga ñëw teew macha allah def fi lu rëy nag ndax tey nit dañ lay tuddee nga jox nit xaalis mu jeex ñu gis ne terrain nga ko jox fii tey lan moo waral nga def loolu. waaw xam nga tey jii artiste loo ko defal jomm ko. parce que nit koo toog di la bégal ki xam te ni da ngay jékki mer ami problème seetaan ko kontaan reetaan ñun mooy li ñu am mooy delloo njukkal askan bi taxawu leen tey jii ñun li ñuy def nii defuñu ko ngir politique waaye dañu koy def pour jege askan bi tey lii ñuy def nii suñuy moyen bopp la tey du kenn lan topp si ginnaawam ñun topp nu si ginnaaw kenn ñun ñu ngi liggéey jege jeunes yi waxtaan ak ñoom daal loolu daal mooy si la nekk daal. tey wax nga ko Dekkal Cosaan dégg nañ la ci say kàddu nga ne bépp artiste bëgg naa ko jàppale su ma sañoon artistes yi am lii su ma sañoon artistes yi am lii yow da ngaa mës a doon artiste wala da ngaa am mbokk mu doon artiste ba tax nga jëm ci théâtre kat yi pour jàppale leen. waaw xam nga théâtre kat yi ñoom yëpp samay xarit lañu tey jii lii may def nii Thiès laa ko njëkkee tey jii bépp artiste tey jii ba fa xewle bi moom tey jii ma ngi def anniversaire am dinaa ko ñëw décorer ko jàppale ko may ko terrain parce que artistes yi li ñuy def dafa garaaw tey ñëpp toog ñu leen reetaan loo dañuy dem ba dañuy faat seen bopp pourquoi pas que ne artistes tey ñoom bu ñu feebaree ñu leen di ketal wala ñuy loué di leen def loolu moo fi war a jeex man sama yéene dëggantaan si artistes yi mooy kenn ku ne ñu teg la si conditions yi baax di voyager di ñëw di régler say problème ñun daal loolu mooy suñu taxawaay di lancer appel président Macky Sall di ko wax ñun ay xalem lañu ay ndawam lañu mu gën nu gestu jàppale nu gën a jege askan bi gën a waxtaanam
tey jii xoolal lii ay xale koy def de amul benn politicien boo xam te ni tey jii jege na président Macky Sall bu yëkkati dërëmam def si tey jii boo gisee xale yi am ak problème ak président Macky Sall parce que ñi mu fal ñu war ko jàppale si xale yi ñoom ñëpp doon jàppale wuñ ko loolu tamit war na si xoolaat na xool jeunes yi xool ñi nga xam te ni am nañu yéene si askan bi mu jàppale leen yokk leen doole ñu mën a jàpp bokk si askan bi def ko si askan bi. xam naa ne eggali bi Thiès lay doon ñu def émission bu rëy jàkkaar. waaw loolu moom bu soobee yàlla yéen ñëpp dinañ leen teral yéen ñëpp damaa bëgg a ngeen toxu si ñëw Thiès waaw loolu moom dinañ leen invité Thiès ñu gën a yaatal tey jii di ànd tey Obeleeg ak sama sëriñ mooy sëñ Ngom Elimane waaw vraiment ñoom it ñi ay théâtre kat di tamit di toj Thiès man ñëpp samay xarit lañu incha allah dinaa leen invité Thiès bu soobee yàlla ok jërëjëf. awa bala ay sanjaay faat yoon sama ngoni allay asanyang xajata silay seyna bu baal ma loxoy waaw d'abord ma lay nuyu bu baax di nuyu internet yi di sant yàlla bu baax xam nga waxuma sax théâtre boole ñu waxuma aussi dëkkandoo ci même Tëngéej en fait te théâtre fu ñu ko woowee fu mu wootee même bu dee ay centaine de kilomètres dañuy dem rawatina bi mu nekkee suñu wetu kër donc dañ ci sant yàlla bu baax quoi Vieux nag nekk suñu xarit nekk suñu rak ba pare nangu ko comprendre nga loolu mooy li gën a am solo xam nga nekk rak rek am na solo mais nekk rak ba pare nangu ko heure bu ma neex laa koy jógale ñëwal ñu dem fële kaa ñu tourné nangam kaa ñu nangam te mësu ci teg baat mësul taxawit ni ma laa wala day def li muy def moo pare ne ana Vieux ñu ne ma dem na te loolu ku am ci yow resté moom moo koy def te it bi mu ci nekkee ba tey gis naa ne mi ngi ciy sant bu baax mais mos ci def dara lu aay dara lu ñaaw kon dañ koy ñaanal yàlla mu àggale ak sago. kontaan nañu waaye bii moom dama la koy classe festival Rabat da nga daan ñëw mais édition yëpp dañ la yëgal ñëwoo lu tax fii daal la koy waxee ci télé. xam nga festival bi moomoo leen ko man dama cee bokk dama cee cotiser. lu tax ñëwatoo. en fait yàlla dogal na ni laajal Arona mais dafay tomber chaque fois ak soit nekkuma fi soit. ñi interview s'il vous plaît arrêté ko ñu suivre lu tax soirée yéen seen festival man ma bokk ma gëm ko mooy Arona dafa nekk sama rak interview s'il vous plaît ñu nangu ko spectacle bi nax yow nga nekk sama xarit sama jabar nangu ko xam nga kon yéen bu ma teewul seen mbir rek yàlla dogal mais wecceewu ma leen ak dara non du yàgg sax waaw maa lay fay bu baax a baax tey benn baar di def programme am salgal suñu yaay ma ñëw fekk la fi lan mooy sa relation yaak benn baar ba ma fekk la. waaw non loolu moom yaakaar naa ne benn baar sama mag la deuxièmement sama doom baay la ndax sant si soxo rek moo neex tey nag Vieux bu ñëwee ma nekkoon dëkk bu sore mu metti trop ma jaayante ñëw ba fii xam nga te lii il faut ma assister ko parce que deret la c'est le sang il faut que ma ñëw. si soxo ji da ngeen koo bokk nga def ko doomu baay ci aar bi wala nu mu demee. bokk jàmm ñoo bokk baay nga naan bokk yaak benn baar benn papa bu ñu jur waaw ñoo bokk benn papa. di ko xam ci aar bi bari. Sénégal yëpp a xam loolu ne benn baar magu patin la loolu ñëpp xam nañ ko waaw waaw. tey nga ñëw gunge ko yow nga génnoon nekkoon ci programme nga bàyyi fa programme bi jeexul nga ne man deret rek laay topp nga ñëw tey nekk ci organisation bi ci suba ba tey waaw tey mën nga ñoo dikkalaat ci kan mooy dëgg-dëgg benn baar. waaw benn baar grand bu baax la mu nekk mag ju baax nga xamante ne lépp lu may dugg balaa ma see dugg dinaa wax ak moom ba pare laaj ko ba pare mu ne ma defal nii wala waxal lii defal nii du ma maanaam maag moom du ñu réeroo ci dara sama mag la moo ma jiitu ci aar yàlla def na ma ñëw dajeeg moom ci aar bi mais sama grand la xam nga ma koy ñaanal li mu bëgg ci aaram yàlla na egg fu kawe njottam. waaleykum salaam ndey ñu ngi lay nuyu di la ziar di am mbégte tey nga ñuy dégg sa micro ci bésu wi nga xamante ne mooy bésu benn baar muy sargal yaay mu invité ñu ci nag ñu jóge ba Guédiawaye ñëw assisté ko yàlla dogal bu nekk 6e édition ma ji doog a teew tey muy lu ma neex ndax benn baar dafay suma rak di suma xarit am yéene bu bari ci man moo tax bisu tey bi xam naa ni li ma ciy yëg man ak yàlla rek ko xam
donc maa ngi koy ñaanal li nga xamante ne moom la sumb ba doon 6e édition yàlla na ko yàlla may ba mu nekk ay 20e édition yoo xamante ni dañ koy jëlee bi di ko yóbbu Grand Théâtre mbaa di ko yóbbu Sorano artistes comédiens yi ci Sénégal yëpp di ci teew parce que lii dafa neex te dafa rafet. tey wax nga ko léegi benn baar sa nit la moo tax nga jóge ba Géejawaay ñëw teew ci bésam bi tey heure bi gis nañ ne guddi na tey gis nañ tonton Ibou Fall même bu dul benn baar lu tax xam lu benn artiste. merci beaucoup waaw mais xam nga nit ku nekk dafa am lu lay yëkkati parce que dañoo bokk aar bi di ci liggéey ñun ñëpp ñu ne seen ay mag di seen kilifa ñu nekk ay xale kon lépp loo xamante ni organiser nañ ko rek ñun war nañoo jaral ñu déplacé wu dem fekk leen fa ñu nekk. Géejawaay li muy sori ak heure bi jot ni damay toog ci programme mu benn baar ba mu jeex tàkk parce que respect bi mu ma jox ak yëg-yëg bi mu am ci man moo tax ma déplacé wu may wax que ni képp koo xamante ne artiste nga nañuy jóg di jàppalante parce que lii rek la ñu am boo gisee musiciens yi bu ñu xewlee ñiy def musique ñëpp jóg mbëri bu ñu xewlee ñiy def lamb bu ñëpp jóg kon ñun aussi théâtre kat yi bu ñu xewlee képp kuy def théâtre rek war nga mën a jóg nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg boo ko déggee feneen ak boo ko bu la ko yëgalee parce que ñun ñëpp benn la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay dafa am mag am rak am doom am jarbaat mais lépp métier mi lañ nekk kon bu ñu fonkantee respectante képp ko ay rek war nañ ko mën a jógal war nañ ko mën a demal merci beaucoup yéen aussi maa ngi leen sant di leen gërëm parce que gis nañ seen taxawaay ci biir artistes yi doon ko seen émission yi ngeen di def ak reportage yi ngeen di def yàlla na dem ba doon télé yoo xamante ni raw TFM Sen TV Walf Fadjri télé bu mu mënti doon bu Sénégal yàlla na ngeen dem ba raw ci télé yooyu. di kontaan lool ci teewaay bi ndax tamit man damaa wax ne du benn baar ngeen ko defal artistes yëpp ngeen ko defal mu nekk laa xamante ne kontaan nañ ci sunu xol sedd na ci trop nag di leen nuyu nag lu bëree bëri ndax depuis sa ngoon ba tey yéen a ngi ci affaire bi la jàpp di jàpp ba nëgër si nii ñu ngi leen di kontaan léegi waa di leen gërëm la bëree bëri. ndax mën nga ñoo ñëwalaat sa diggante ci yow ak benn baar seen relation fii ci Tëngéej. waaw benn baar nag nekk na nit kaa xamante ne booy bu baax la ku yaru la man dafa am fam ma teg benn baar dama jox cër benn baar dama respecté aussi lu bari da si partagé ak man looloo tax nag mu nekk sama benn baar man waaw waaye nag benn baaru ñëpp la waaye nag yàlla def na daal suma xarit la. waaw xarit la kon waaw nub xarit la kon jërëjëf jëf bi nga xam ne moom lay sargal ci programme am bi bii di 6e édition bi lan nga yëg ak lan nga nu mën a wax ci sa doom benn baar waaw benn baar xanaa santal ko gërëm ko ñaanal ko gudd fan ak wér lépp lu mu bëgg ci aar bi yal na ko yàlla defal lépp lu mu bëgg ci aar bi yal na ko yàlla sagam man lay saragal yal na ko yàlla fay lépp lu mu bëgg ci aar bi daal dama koy ñaanal rek fan ak wér wax dëgg yàlla boobu ba tey mu ngi góorgóor ci man rek maa ngi koy ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér ak sant yàlla daal. gis nañ bi ngay dugg si ñu di la way sa xol tooy lool nag ngay dugg lan moo waral xalaate jaar bi rek boo egg fii tey may ñaan yàlla sama morom jigéen yëpp nañu muñu rek muñu mooy indi lii yëpp boo muñu dara du la fekk waaw
moo ma indi boo fii tey. benn sëy neexul. waaw mbooloo mi salaamaaleykum. benn sëy neexul mais da ngay muñ rek damaa muñ ba egg fii tey te maa ngi ñaan yàlla yàlla yokku rek yàlla ci kanam rek ci benn baat. muy groupe bi njëkk a joué. waaw ñu ngi leen di fay dëgër musool ñu ngi leen di fay baax a baax. mbégte nag jàkkaarloo waat ak yow fii si Tëngéej fekk si la fii ngay def sa festival sargal suñu yaay bii di 6e édition bi dafa mel ni ñun ñu ngi ciy doog a teew tey naka nga ko préparé woo lan moo waral sargal suñu yaay ba nga yegg si fii. waaw dëgër musool ñu ngi leen di siyaar baax waa KSTV sama télé bopp bi maa ngi leen di bëgg bu baax a baax di kontaan bu baax a baax aussi ci li nga xam ne moom ngeen def nii mooy ñëw teew ci sama festival bi nga xam ne festival sargal suñu yaay la 6e édition vraiment je suis très content di leen wax ne leen festival bi nag festivalu àdduna la mais festivalu Tëngéej la rawatina Daaru Salaam gi ma dëkk li ma ko defloo nag dara lu bëgg rek wane exemple que ne chacun de nous da ngeen war a respecter seen yaay yi dañoo war a gën a bëgg parce que damay faral di wax ne gàllaaju doom mooy ndey bon boo xoolee àddina lépp loo ci gis rek boo bëggee mu yomb la ndey a tax te sëriñ bi ngay dem mu lay ñaanal sax lu leer laa lay wax bu sa ndey ñaanul mu nangu sa baay nanguwul ñaanam nanguwul na la leer ne ñaan googu du nangu c'est autre chose ñaan googu du nangu mais bu sa ñaanu ndey nangoo sa ñaanu baay nangu nga dem ci sëriñ bi boo ko tàllee say loxo lu mu ñaan yàlla def ko ñun nag secret boobu lañ dem ba xam ko tey li fi xew yëpp nag gis ngeen ko kenn nettaliwu leen ko te tungu na teew ñuy nataal te ñun suñu objectif sax dépassé na lii mais CTG dañu bëgg a montrer que ne moom nañu suñu quartier ñoom moom suñu quartier te quartier bi culturellement parlant ñun la yàlla nangul ci quartier bi te ñaan nañ tamit suñu jeune frère yi nekk ci milieu bi di évoluer ndekk fii ci diwaanu Tëngéej rawatina Daaru Salaam ñu ñëw ñu booloo joxante loxo ànd booloo doon benn ngir li ñu bëgg ci culture Tëngéej ñu accéder suñu niveau waaw loolu wax nga ko waaye ci foofu moo tax ñuy duggee ci laaj boobu gis nañ ne tey li nga organisé rëy na lool tubarfakala macha allah ku nekk jóge fu nekk ñëw waaye artistes yi tax ñu naan artistes su Tëngéej dëgg jege Tëngéej di artistes yu mag yi gisuñu leen fi ma la bariwuñu fi bokk lan moo waral loolu. waaw boo xoolee plus particulièrement semaine bi semaine culturelle la dafa bëri ay spectacle de théâtre ñenn ñi dem nañ ci yeneen spectacle yi te je suis très ému je suis très content. je te le jure boo xoolee Ibrahima Mbaye mu ngi fi keneen ak keneen ñu ngi fi xam nga ay lébu ñu ngi fi ñoo xit gis naa ko fi sànq waa kër maire Diall gis naa leen fi sànq am ñoom tamit suba lañ ñëw dañoo mujj dem parce que am nañ yeneen yitte yu ñuy dox ji mais boo gisee Tëngéej a ngi fi artiste comédien yu Tëngéej yaa ngi fi kon yaakaar naa ne ñëpp a ngi fi kenn desatul franchement parlant te man je suis très content bu ma gisee ñaari nit rek mën naa la gis yow gis sa équipe technique je te le jure je suis très content li ci des moom yàlla la ñuy bàyyi mottali ko rek parce que c'est un choix Dieu pour tous voilà ñun noonu la ñuy fonctionner di ñaan yàlla rek mu mottali suñu yéene ci liggéey bi. amiin la ñuy wax tey mën naa ne ñëpp bég nañu man sax am naa mbégte ndax ku ma xam-xam ne dama bëgg sama yaay tey nga sargal sa yaay mu daagu dugg si ñu way ko teral ko mu ñëw toog ci moment boobu lan nga yëg. waaw émotion bi ma yëg nag bu sama yaay di dugg. damay fort rek pour mën a garder loolu waaye neexul ci xol mais buy dugg si li ma yëg ci sama yaram maa yàlla rek ko xam bon jéem naa sax tenir jooy yi mais boo gisee boo xoolee baax nga xam ne kii sonn te mu ngi jooy mais nag yàlla dimbalee nañu force ba dinañ ko mën a maintenir dinañ ko mën a ceene ba du ñu am benn problème sama yaay nag moom yaay la yaay ji exceptionnel la yaay yëpp a baax wallahi la azim ku ci taxaw wax ci sa yaay rek doo juum waaye sama yaay moom gàcce ngalaam jigéen ju mën góor la jigéen ju mën góor la ndax gënoon na métti ci suñu dund gënoon na métti ci suñuy famille te dañ ko daan gérer kon tey bu ñu demee ba màgg ba mënal suñu bopp mën a jariñ suñu bopp ba bégal askan wi ba askan wi di nangu bégal gi grâce à suñu yaay la gannaaw yàlla maa ngi gërëm sama kilifa sama xarit Tamsir encore une fois Tamsir Mara jantal Mara maa ngi koy gërëm di ko sant ku sori ci man la ku baax ci man la lépp jox na ma ko ba mu jeex amul dara lu ma desalati maa ko desal borta dinaa ko fay lii may defal sama yaay nii amul lu mu ci dajul ngir bëgg rek mu réussir sama carrière amul lu mu ci dajul ngir bëgg ma réussir bëri na su ma limee damay juum te moo tax du ma bëgg a juum damay bëgg rek yemale ko ci Tamsir. rafet na waaye gis nañ tey sa parrain ki nga xamante ni moo di Abdou Karim teew
macha allah mayu la xaalis donte jox na la xaalis sax waaye lim la jox dafa gën a fort muy terrain tey nga wax ba sa xol tooy sa diggante ak Abdou Karim lan moo ci. waaw Abdou Karim Seck moom jàppee naa ko bés ni ki tey mag ju ma bokkal ndey ak baay ndax ki yëkkati terrain may la bëggul nga fanaan ci biti. bëggul nga fanaan ci biti kooku dimbali na la ba sutural la ci tàggale la ak fanaan ci biti ku la jox kër ak ku la jox nga yére nga sol kooku wàccoo na ak yow terrain nag wax dëgg yàlla lu rëy la ci doomu aadama waaye man wax dëgg yàlla sama diggante ak sama bàmmeel la ma gën a frappé waaye li ma jox rëy na ci man trop te incha allah dina xam ne ay doomu aadama la ko seexal doomu aadama dëgg la ko seexal gor dëgg la may kër te dana leen may kër nañ leen dem waaw dana leen may kër barki yonent bi ndax nit la boo xamante ne li mu yor moom da ko yéene acteur culturel bi te li ma am tey yéene naa ko ñëpp képp kuy jeune barki Seydina Mohamed mu am ko képp kuy acteur culturel théâtre kat yi dañoo sonn franchement li may wax yaa ma ko gën a xam dañoo sonn gars yi ba léegi ñenn ñi ci ay location lañ dëkk kon tey nit bu yëkkatee kër jox la ko wàccoo na ak yow je pense que ne loolu mooy àddina di ñaan yàlla rek yàlla sunu borom jàppale ñu sutural ñu ba lim ñu jox nañu kàttanal ba jox ñu luñ ko tabaxee tamit di ñaan tamit sama parrain d'honneur bi naroon naa xaw a kii sànq waaye mu dina cee jàpp te jëmmam rek dafay baab ak baab yàlla mooy parrain d'honneur bi da doon ndawtal sànq naka fa yemale doyal naa maa doyal ci ndawtal yi. jërë ngeen jëf lii lañ leen jëlal si woon fii ci Tëngéej Daaru Salaam xam naa ne kontaan ngeen gis ngeen benn baar li mu wax gis ngeen waajuram wax na ba xolam tooy jël nañu soxnaam gis ngeen waa waañ mi ni ñu préparé woo ñoom it ci journée tay bi ak ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi may jaajëfal sama caméraman di yëgoo di ko kontaanee bu baax a baax KS TV ci kaw ci kanam ci lu baax ak yeneen i programme jaa ngeen jëf.